dafa wax ne moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul samay xaside dafay yëngal xolu gaa ñi nga xamante ñoo yenu arasuk sunu borom subhanahu wa taala hajat xasaidi xulubal xammala nee na samay xaside de dafay sëgëreloo dafay bégloo xolu gaa ñi nga xamante ñoo yenu ñu ne ko lan mu ne li xarsihi ñeel arasuk sunu borom subhanahu wa taala nee na malaaka yooyu nga xamante ne dañoo yenu aras nee na samay xasida suñ koy jàng dafay yëngal seen xol yi di leen bégloo mu daal di wax ne du yem ci loolu de wahiya bushrun lil kamala te loolee kat nee na ak mbégte la lil kamala ñeel way mat ña mboolem gaa ñi nga xamante ni suñu borom subhanahu wa taala dogal na ñu bokk ci way mat ña nee na samay xasida de dafay yëngal seeni xol waaye yemul ci loolu de Cheikh Ahmadou Bamba nee na samay xasida dafay yëngal arasu suñu borom subhanahu wa taala waaye tamit malaaka yi seenu sabbal ci su may jàng seen samay xasida yi suñ koy jàng malaaka yi sabbal googu ñuy sabbal neen tamit dafay yëngal arasu suñu borom subhanahu wa taala isa katabtu ixtazu harsul maliki la wax waxtazu bi tasbihi kullu malaki isa katabtu saa su ma nekkee di bind saa su ma nee cas sama xalima rek di bind sama xasida yi ñu ne mu ne ixtazu dafay yëngatu di rëb-rëbi di jaayu ñu ne ko la mu ne harsul maliki arasu suñu borom subhanahu wa taala waaye nee na wahiya waxtazu bi tasbihi kullu malaki te damit dina yëngu maanaam dana rëb-rëbi di yëngu moom aras googe bi tasbihi kullu malaki ci sabbalu bépp malaaka ñu laaj ko loolu yow Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul waaw ndax loolu lan ka amee moom nit day jóg rek am ko ndax da ngay jaamu yàlla ba am ko ndax day neex suñu borom subhanahu wa taala mu defal la ko mu ne waaw xaar leen ma wax leen zalika fadlullahi nihmallahu rabbi wala ilaha illa allahu nee na loolee ngeen gis day fadlullahi la ngëneelug yàlla la nihma ak a baax moom yàlla moom mi nga xamante ni rabbi mooy sama borom laa ilaha illa allahu danaa ko jaam moom suñu borom subhanahu wa taala amul benn buur amul benn borom bu yeyoo jaamu ku dul suñu borom subhanahu wa taala daal di wax ne man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul inna kitabati hindal illahi tujzi zawil kufuri wal malahi Cheikh Ahmadou Bamba neen inni kitabati nee na samay xasida gii samay mbind hindallahi fa sunu borom subhanahu wa taala nee na tujzi dafay gàcceel ñu ne ko lan mu ne zawil kufuri way weddi ña nga xamante ñoo ma doon weddi njol mag alayhi salaatu wassalaam nee na samay xasida de daf leen di gàcceel waaye di ci yem de wal malahi ak caaxaankat yi nga xamante ni day ñoo fi nekkoon rek di diingat ak di indi kéefar di le ko woote nga xamante ni foo waxee lu baax ñu daw jëm feneen rek